Salaam alaykoum yeen ngi ak sala bu sen émission fay mu fi ak fenen sombi gerté ñeneen ñi nan ko gossi bu ko défé ñaari kaasu ndox lañuy utiliser ben kaasu mew touti xorom dal di ci def 5 cuillères à soupe de noflay ko amul noflay mën nga jël sa gerté kemb rek dal di def ci mixeur bi def ci ndox mixé ko ba mu noy rek nga def ci sa casserole ñun nak li ñi ñëk def moy togu gerté bi ba paré mais gis nga ci kaw nga koy togu da ngay jëlale spatule bay ko ci biir tin bi comme ça du débordé même su fourré du tour voilà bu ko defé ñu togu ben 5-10 minutes ba suñu gerté commencé di ñor ñu sogu ñew nak jël suñu ciép gis ngeen ko dañ ko xoj touti dal di ñew dal di ko ci def man nak riz risotto la jël gis ngeen ko paquet baangi nonu mais dégg na ben du ciébu mbay mi ci sombi gerté dégg na ciébu mbay rek ak sombi gerté neex la def bay bëgg dé bu ko défé ñu commencé nak togu suñu sombi feudu nga koy def di yëngal do fa sori bu ko défé sa sombi du dar du japp té dina ñor xom voilà gis ngeen ko ni lañ koy def di yëngal di dem di ñew togg ko togg bu dal gis ngeen ko nonu mi ngi commencé di jël consistance voilà ci stade bi nak mom dotul touru voilà gis nga ko non bu la nexe mën nga dindi sa spatule bu ko defé gis nga ko ñu dal di koy togg ba mu ñor xom ñu dal di ñew def ben test grammaire pour xol ndax suñu ciéb ñor na gis nga bo bëssé rek bu séyé nga xamni ciéb bi ñor na xom bu ko defé nak ñu dal di ñew yak suñu gossi jëlal ma suñu texture sombi crème onctueux ci stade bi ku mu neex mën nga ci def beurre mais comme que gerté dafa nin defuma ci beurre lumay def tout simplement rek moy dal ci laal ñaari kuddu lait concentré sucré bu ko defé ma dal ci laal touti essence mew kum ci neexul bu ko ci def touti fleur d'orange touti essence vanille ba ñak bëggu ñoo dénaturer suñu gerté bu ko defé ñu dal ci def lait concentré non sucré dal di yëngal sucré à votre goût bu len dé mak la ngeen defal ko sucre diabète bi mo ci gën voilà bañ cey def les concentré sucré bi li lañ leen indi lonté j'espère que lañ leen indil neexna len en tout cas neexna onctueux na crème j'adore ma diko dédicacer nak tay sama mak Fanta yalla na hippé aljana firdaus merci d'avoir suivi à la prochaine.